le monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr nee na sëriñ bi président Macky Sall lépp loo xam ni jëf na ko ci sa dëkkam maam bii nee na lu mu rëy nee na tuuti la ci li mu yéenee jëf ci dëkk bii. nee na muy wax ni li jëm ci màggal gi yëpp nee na dem na moom saytu ko ne leen li nga xam ni moom la ma président Macky Sall dénk mooy président ne na ko le ministre de la santé màggal gii di bésëb maam Serigne Touba mu ne nañ ko sant la yàlla amul tànki gannaaw de tànki kanam rek la am kon day yokk jamono ju ne Serigne bi sa doom nee na président nee na ko mbooleem lu ñu defan daaw benn def nañu ko ren téeméer ful ko nee na hôpital bi nag benn hôpital la ci Afrique waaye fii ci Touba loo fi def rek nekk na loo xamante ni dayo bi dëkk bi dayo ak maqaama bi dëkk bi am moo tax lu mu fi def rek lu war la lu jaadu la ndax dëkk bee ko laaj nee na mu yëkkati ay loxoom di la tàllal nee na sëriñ bi sa doom ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ne mi ngi lay tàllal ay loxoom di sàkku ñaan nga ñaanalal ko kilifaam gi di président Macky Sall dénk ko pajam réew mii ndax nee na ñaan googu nga koy ñaanal yàlla dëgëral ko ba yéeneem ci réew mi mu àggale ko ci kattanu yàlla te lépp ngeen ànd ko Mbàkke Balaye si buri nee na ñoom ñii ko jigee nee na ñoom ñi jigee président sa doom xam nañ ne saa bu xëyee ba muy tëdd ci soxla yi réew mi rek la nekk Mbàkke Balaye sa te nee na xam na ne ku man amul Mbàkke kuñ jàppale rek am te yow Mbàkke Balaye si buri ne boo ko jàppalee nee na bu fekkee ni fukki jàppale am nee na juróom-ñeent yëpp Mbàkke Balaye si yaa ko jàppalee président Macky Sall sa doom nee na delloowaat boppam ci ak taalube ak doom ci yow nee na di tàllal ay loxoom nga ñaanal ko yàlla nee na rek Mbàkke nga ñaanal ko rek li nga ko yéene te nee na wóor na ko ni li nga ko yéene soo ko ñaanalee bu boobaa nee na dana mën a ànd ak président Macky Sall ngir jëriñ am réewam ban lii kii nga xam ni mooy kilifaam dénk ko nee du ko jëppi benn yoon mais mi ngi leen di gërëm di leen sant Mbàkke jërëjëf. mu ne kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fay yëkkati lépp dégg na ko. mu ne dégg na kàddu yi nga xam ne yow yaa ko yëkkati. mu ne mi ngi ciy gën a amati mbégte mu rëy a rëy. mu ne mi ngi gën a dollee ko yaakaar bu baax. mu ne di gën a bég itam ci taxawaay bi. mu ne di ci sant di ci gërëm. mu ne xolam sedd na bu baax a baax. mu ne ci yitte ju rëy ji nga xam ne. mu ne ci yitte ju rëy ji nga xam ne président yéene na ko ci dëkk bi. jëmee ko ci dëkk bi. mu ne tayit mu jaarale ko ci sa jëmm ji. mu ne mu xam ci nag sa taxawaay ju rëy rëy. ba ci sa jataay bii tey. mu ne kon mi ngi gën a yeesal ak cantam. mu ne di gën a yeesal ak ngërëmam. mu ne di gën a dolli nag ñaan. waaye rek ni ko président yéene liggéey bu rëy bi mu yéene ci réew mi. mu ne ni nga ko waxee rek ni ko président yéene liggéey bu rëy bi nga xam ne yéene na ko ci réew mi.
bàyyi ko fi kattanal ko mu àgg. mu ne mi ngi koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi kattanal ko ba mu àggale ko ci jàmm ak salaam. ànd ak moom ci taxawaay bi itam. mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen ànd ak moom ci taxawaay bi tam. di gën a sant di leen gën a gërëm ci ànd bu rafet bi ngeen ànd ak moom. mu ne mi ngi leen di gën a sant di leen gën a gërëm ci ànd bu rafet bi nga xam ne ànd ngeen ko ak président. di leen gën a ñaanal itam. mu ne di leen gënal ñaanal itam. bi nga xam ne am nañ ko seen diggante. mu ne ci tawfeex gi nga xam ne am ngeen ko ci seen diggante. yàlla gën koy dolli bu baax a baax. gën la ko wommate bu baax a baax. ba lépp gën a yomb. gën a yëwén. gën a barkeel. mu ne lépp it sottiku di ndam. seen ndamal bopp ci réew mi. mu ne mi ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. jërë ngeen jëf. mu ne xolam sedd na bu baax a baax.